Sékou Diouf bu Mbouloum nekk am na benn avertissement ale adna felange xan ñoowel leyate roga fiyanga dollar ke mbey ye o feda fedanga kor ñimanoge te Lamine Bandiouga yawel ndeysaan diggante Ablaye Boussoum Sékou Diouf bu Mbouloum Sékou Diouf a widano nombo Sékou Diouf bu Mbouloum a widano Ablaye Sarr o nombo Ablaye Sarr ma ting ci génn Sékou Diouf daan na Ablaye Sarr bu Boussoum Sékou Diouf